ñoo xam ne dee daal dinañuy dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun maa la ko wax dama ne la téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett dee ñàkk nañ seenu bakkan sur sa année fanweer ak ñaar dee ña nga Sowétas libération yi nekk année dama ne ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo am jàngoroy corona ji la denc ci Sénégal gi dama ne la ëpp na juróom-ñetti junni laa lay wax ni la allahu akbar la ilaha illallah ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñett dee ci week-end bi ñoom la dal waaw ñaari junni ak juróomi téeméer ak ñeent fukk dee ñi ngi tëdd ci lalu hôpital allahu akbar ñett dee nañu téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett dee boo dajalee ñi dee noonu rek kon nañu tolloo la ilaha illallah box boobu ne dama ne la gis nga guerre bi kon ak corona ji lee gañee guñ ko dee déedéet l'observateur de looloo tax nag ba kilifa yi dee soppi nañu ne kon xeex ba ñi ëppal juróom benn fukki at ñoom nag léegi la ñuy denc ci hôpital yi lée test yi ñuy def kon dañ koy wàññi lan moo tax nag kon léegi daal ba lim gi ni la yokk looloo jar a laaj li jar a laaj kay tribune yéene kay nee na lan moo tax nag ba remaniement gouvernement bi lan moo tax ba Macky Sall kon tardé nii daal di koy soppi looloo jar a laaj dara waralu ko nag lu dul dama ne Sénégal fi mu nekk nii comme màggat mu feebar laa la wax foo laal day miti secteur yëpp ay miti dama ne la ministre bu bees boo xam ne kon indi nga fi ko fi dee waaw balaa moo jubbanti ko xoolaat kon dossier yooyee mar di tali waaye nag réaménagement laalaat yenn ci ay ministère lu mënul kon ñàkk la yokk passe ba ca transport ba dana ñàkk de ubbil vox populi nañu transport en commun ci Dakar ngay jël jóob waaw gars yi yokk nañ passe fa de yaa jum wala maa jum maa la ko wax dama ne la diggante fukki dërëm ak ñaar fukk kon ci ticket tata yi lée fanweeri dërëm ngir première section ba téeméer ak fanweer 10e section ba maître Oumar Youm ministre transport ci la Soleil yéene kaay waaw nee na amul benn yokk laa lay wax nii ci wàllum transport bi lée rawatina nag loo xam ni kon dañ ko waxtaanee ba juboo suñ diggante kan ak opérateur ya loolee amul ba tax na kon wàllum yokk googee képp koo xam ne def nga ko dee jàppal ne defoo lu dul yoon te takk der yi dee gouvernement bi nag daal di leen sant kon ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax daal di koy surveiller ku fi yokk paas danañu rëq sa ndigg bi waaw rëq ndigg ga kay ma nga ca wàllum suuf sa Le Quotidien yéene ka ne cool foncier ba dee waaw dama ne la gis nga démb ca Ndengaleer Vigilu Sedima ba dee moo génnee ab fetal daal di koy diimale ay député ñoom moom du Diop Decroix la waaw te gis nga Ndengaleer walaay moo feeñ le nii rek Ndengaleer la feeñ la de Les Échos yéene ka ne moo tax gis nga député Aziz Diop waaw daal di nay porter plainte ne kon Vigilu Sedima boobee ca Mbuur Mamadou Diop Decroix Mame Diarra Fam ak Mor Kane déglu nañ leen de Libération yéene ka ne xoolal ci laax waaw danañu amal ab dox ñaxtu de ngir dal ci kaw président directeur général bu Sedima waaw parce que ñoom day jàpp nañu ne 2012 ba léegi ni la Babacar Ngom da leen di nax dafa fa dara critique yéene kaa ne coowal Ndengaleer googee waaw gendarmerie ci boppam kon dañoo mer may bëgg dee laa la wax ndax la njiital Sedima kon wax te ñoom ne da leen di fay waaw maître Boucounta Diallo ne dama ne njiital Sedima googee kon nañ ko joxe suuf sa dee jaarul yo irrégularité flagrante kon moom moo ci am te nag mën nañ koo yóbbu ca yoon waaw yéene kaay Pape Sarr gi ne dama ne askanu gi laax googee waaw nee nañu danañu amal na dox ñaxtu ci Ndakaaru njaay jël joo fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi nga xam ne kon moom la ñu ne sur sa année waaye fuqale suuf bi nga xam ne moom la député maire bu kër Samba Kane mi leen nekkee lii jàmm la Khalil Ibrahima Fall waaw waa ji dee 250 hectares la toog la ilaha illallah ca Pikine ge askan wa ca boppam kon ña ngay organisé wu nag ngir dem jiyaar ak tabax yi nga xam ne kon député bi de da koo bëgg a def na ca ginnaaw miiru armeel ya la ilaha illallah grand place de kolinu yéen gale ñuy séddoo waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak góor gi siis de nangu nañu de réew moo xam ne daal boo jugee ci lii dal ca la ca des exclusive yéene kaa de Abdou Karim Sall de waaw gars yi yegg nañ ko lu mel ni xame nag laa la wax maa ngi lay taali di bi orix si la kéwél ya nga xam ne kon da koo dibi ca yàlla dama ne la gis nga kéwél yooyee di kesel orix yi waaw guddi lañ leen jëlee laa lay wax ni leen xoolal te Ranérou ge ndax ci dooli na ca couvre feu ba maa ngi lay taali waa Ranérou googe waaw nee nañ leen indil seeni mala nañ leen indil seeni animaux réseaux sociaux yi jàpp nañ ne Abdou Karim Sall mi la li mu def ak coup d'état environnemental la yéene kaa gi ne yow ab dibi rek buy jël téeméeri millions ak ñaar 120 millions ci dibi waaye lii xanaa nekkatul yàpp rek 120 millions de la ñaari kawel yooyee di jar allahu akbar la ilaha illallah te ñaari kawel yooyee waaw Israël ak Espagne de ñooñu ko may allahu akbar la ilaha illallah dibi 120 millions te réew mi quotidien nee na séddale bi nga xam ne maanaam ñu ngi koy séddale ceeb beeg diwlin bi de ci corona ji ba léegi nii la gaañaa nga ca ñetti weer a ngi nii direct news de gis nga wàllum sàmm googee ak plan Sénégal émergent waaw Macky Sall de am na ci ngëm-ngëm de waaw parce que Macky Sall de nee na am na ngëm-ngëm ne gis nga wàllum sàmm gi la bu ci tegee loxo waaw place yu bare bari kon dana dox ci wàllum koom 2012 ba léegi looy xaar waaw lan la ñuy xaar ci Pape Demba Bitèye mi la directeur général bu Sénélec 24 heures yéene kaay ne Pape Demba Bitèye kay du dem de waa ji doxul Sénélec doxul fukki milliards ak juróom benn waaw di nga ko jëndee wéeru ko yaramum ñaar fukki junni ak juróom ci ay sénégalais mënootu ñoo napp sax yabooy laa la wax yabooy ndax bateau bi nga xam ni moo yor courant bi ci ndox mi Sénélec ci boppam yoreel na ak i la ñetti milliards la
ilaha illallah 24 heures yéene kaa ne Souleymane Teliko de ci coowal Khalifa Sall ak caisse d'avance ba waaw nangu na ne justice bi de am na ca loo xam ne kon da koo violé lu tax toog ba heure bii di ko doog a wax tribune yéene kaa ne téléphone Moustapha Cissé Lo yi de waa këram dañ koo nangu par force looloo tax na ba Moustapha Cissé Lo kon yóbbu na doomam ya dikk waaye moom tamit caxat-caxatee nañ ko de yóbbu ko kon ca hôpital ba critique yéene kaa ne waaye audio yooyee kan moo ko séddale kan moo ko sennal ci mbedd mi ne maître Ousmane Seye di avocat Yakham Mbaye waaw nee na en tout cas nekkul Yakham Mbaye te nekkul Farba Ngom kon kan la loolee dara laaj Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty ci Vox Populi waaw nee na li ma yàlla wan wallaay ñemee ma koo wax réew maa ngi jëm ci ëllëg koo xam ne dee tiital na ku ne ma gis nag ay dëj yu bare ci Ndakaaru njaay jël Jóob maar di Italie gis Pape Malick Sy tëdd ni le ci suuf ma ne li ma yàlla wan ci réew mi man si Malick ñemee ma koo wax 24 heures yéene kaa ne plainte bi nga xam ne maître Moussa Diop waaw daa del koy porté plainte Barthélémy Dias de directeur de Dakar jëm dik mi ngi sàkku ci Barthélémy Dias genn wàllu milliard 500 millions wax leen ci kéwél yi nga xam ne dañ leen a dibi waaye nag kéwél yi ak lu ñu leen dibi du tax ñu fàtte mukk pétrole bi déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal si meeru Djiddah Thiaroye Kaw da ko Cheikh Thiel sama xarit boobu waaw borom xam-xam boobu ci wàllum environnement ay collègue am ñoo ko wax ñu expliquer affaire bi essentiel ne kéwél yi ba ñu blessé xam nga boo amee xar moo xam ne ak oto da koo mbëkk waaw wala yenn feebar yoo xam ne xëy na amul yenn danger yu doy waar yoo xam ne boo lekkee ndawal la du la wàññi dara waaw kay mbëkk comme béy yi ni ñu demee rek kéwél yi dañoo dam waaw léegi nag nee na collègue am yi nekk foofu ñoo ko expliqué ne ko ba ñu demee noonu sonn lool loof waaw xam naa de waaj a dee waaw léegi ñu ne nañ leen jëkkale benn yoon moo lay wan ñi ko yoroon xamuñu ko léegi nag ci lañ leen rey parce que ci jàpp kiwal moo naa bañ a damm ci jàpp nga ci ba ñu tollee ci boobu la situation yi itam mënoon nañu leen a faj léegi nag bañ ko reyee léegi ca lañ ko dibi istik waaw kiwal de béy la rek de mu gën a duuf béy de béy la gën a duuf béy ba pare te bokkul ak béy mu dàq béy de njëg la béy ñaata lay jar béy 45 000 50 000 maxi kay 60 millions lay jar benn waaw ñaari béy yi mooy 120 millions. espèce protégé le Mantoulaye du caaxaan. Israël ak Espagne ñoo ñu ko may. Sénégal ñaar la fi wala ñi ko fi indi privé lañu. waaye xanaa yow déggoo liñ la wax. dañ ne réewu nasaraan yee ñu ko may. waaw non ñoo ko may état bu Sénégal. waaw xëy na am na ñu ko am ci privé. parce que gis naa éleveurs yoo xam ne dañu fi indi race yoo xam ne état mën koo am. kéwél am na kër Sëñ Abdou Karim. waaw gisoo kéwél yi. waaw gis naa leen bu baax tubaab la. waaw kéwél yooyu nag waaye yii nag amuñu day du propriété privée. état la public la. man mii ca kéwél yi dama caa bokk. mën nga am soxal ci dibi bi kon. mais bu doon benn dog la. li mu 76 millions de Sénégal. lépp lu espèce rek état war na ci amu xeet. mais tey état moo gën a raflé ci espèces yi am ci xeet yooyu noonu. c'est que gis naa laaj yu mel nii bu amee Europe. yi bu amee ci nasaraan yi. à la minute qui suit lépp day leer. mais li ñuy wax rek ci Macky Sall ak waa këram Macky moom amul lenn lu ñu fi tuddagum ci nitam ci juróom-ñetti at yi lée alaaji ca tàng ba ñu ne diw démissionné na wala dàq nañ ko xanaa Mame Mbaye Niang man de kenn kooku laa gisagum man ñu ne daa démissionné càpp daal ak kan lañ dàq te moom bu bàyyiwuloon duñ ko dàq. waaw Macky moom dañoo seetlu ne moom waa këram moom impunité bi mu doon wax ci jamonoy Ablaye Wade def lu ne wéy nga te dara du la ca fekk moom Macky jël na ko bii. bi moom daa garaaw mii mësuñu gis mu sanctionné ku bokk ci parti xanaa Moustapha Cissé Lo. moom daa garaaw. man de maa ngi gis ku ne dàq nañ ko ci parti bi commission baa ngay daje wala li man de moom laa gis. te waaw te ñoom ñaari Moustapha yëpp nag alaaji Souri Kaba. te ñu waaye ma ni te ñoom ñëpp man de Moustapha Cissé Lo li mu def lenn laa ci d'accord muy saaga yi waaye TER bi am na njuuj njaaj lekk ngeen xaalisu askan wi surfacturation ngeen ci def booy benn ñaar Souri Kaba def ne Macky góor la du wax waxet jeex na deuxième mandat point yem na fi Moustapha Diakhaté wàllu yoreen maanaam képp mandat
waaw mandat bi ah seen jotaay la ko waxee nii mandat bi te pourtant ci jamono jooju bu Gazeli nee na waa ji am na droit am 3 mandats. taxul ñu dàq ko ak dëkk Kaolack Ndiaye Rahma xaw ma. waaw ñoom Ndiaye Rahma yëpp wax 3e mandat fan la mujjee alaaji pourtant ci parti bi lañ bokk dàquñu leen de ñenn ñi nag moom yàllaa leen dàqal boppam moo tax mandat bi nay dàqe fii yàlla di dàqe fee mais Macky moom du sanctionné kenn ci waa këram kenn ak beneen mandat. te yàkkamti nañ fee nit koo xamante ni wax na lu gën a moyen dangereux gars yi wala gendarmerie wala police wala dem jubanti la. alaaji waaw mbirum kéwél yi moom Gazeli yi lii jàmm la lii. ak mandat wu maire yi war naa jeex de maire yi dañoo war a folleeku. non maire yaa ngi non c'est que non c'est que maire yi moom bu dee Macky Sall ay bagaasam dañ ko ne heure bii boo demee élection doo gagné ba tax muy xaar wala condition yii réew mi nekk guddiñ toll ni nit ñi mer nañ mer goo xam ne bu demee élection ak nu fichier bi mën a mel mara détaillé moo tax du ko tëgg maire yi alaaji ñoo waroon a am jom en commençant par seenum njiit na ñun bàyyi nañ ab démission collective xëy benn journée mais déggal ñu naan ay 2022 yow mës nga gis ku yokkal ay maire ñaari at 2 ans mais xanaa Sénégal moom alaaji lu am élection locale mos ko gis. ak ay élection juróom-benn weer kay gars yi ne CEDEAO li mu wax mënu soppi ay loi léegi nga ajaat 6 mois 1 an kay xanaa nag alaaji la dëgg fa yàlla wala catastrophe naturelle moom moo am ci réew mi ba tax waaye lim fi indi lu fi taafaltaloo yëpp Macky mën na fee organiser ay élection Macky daal ay élection saa yi bu ko neexee la référendum ba dañ doon wax naan dina am ak du am mu bett gaa yi tëggu ko député yi dina am ak du am mu bett gaa yi tëggu ko présidentielle yi tëgg na ko moom daal fu mu ko neex moom daal damaa foog ne Macky day toog xaar ba affaire yi gars yi mool ci côté bu moolul ci côté mu bett gars yi bu moolee ci côté mu pousse mais élection locale yi lan moo tax mënul am yow France nga xam ne dem nañ alaaji ak Italie bay deele junni nit par bis teewul organiser nañ seen mbas. référendum bi mu fi bëggee indi fukki point ak juróomam yi alaaji dañ ne dëkk bi amul xaalis. waaw xamal la Macky wax. man maay dépensé. maa koy dëgg. man dinaa dépensé.